xelum kese nag xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la xel lii liggéey mooy découvrir ne lii dëgg la dem ba gis ne lii micro la dem ba gis ne di nga am lii nit la jëmi doomu aadama lii loxo la lii nangam la lii nangam la xel mi loolu mooy liggéeyam waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg xam ne lii dëgg la waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu loolu daa bari nga gis ñoo xam ne xam ne lii dëgg la waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu kon lii tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi yëg-yëg yi bëgg googu bëgg wala bañ fexe ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar di bu ma ko doon misaal mën naa la ko misaal ci oto xam nga day am ay lumière ay lampe ci kanam gi lampe yooyu mooy tolloog xel ci doomu aadama mooy tax nga gis fi ngay jaar ba doo mbëkk miir waaye oto ay lampe rek tax koo dem faw mu am carburant faw mu am li ñuy wax maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence ñaar yooyu mooy tax mu dem muy carburant bi waqut carburant boobu nag moom mooy tolloog xel mooy tolloog xol boog muy yëg-yëg yi bëgg-bëgg gi kon oto bu amul gasoil boobu muy xol bi ci doomu aadama du dox xol noonu la demee ci doomu aadama moo tax boo seetloo ci àdduna lii doxal dundu doomu aadama lépp suñu borom du ko lëkkale ak ku bëgg li ma bëgg fi ma bëgg a ñëw rek xëy na dana leer ci kanam mooy maanaam nit ki li muy def feek bëgg ko du ci mën a dox bu wér waaw lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp bu ko bëgg lalee duñ ca doxe sax suñu sago waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca duñ ca mën a jariñu daanaka ndax dañu cee poussé te duñuy neex kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si suñu borom lépp li fi am lii doxal dund doomu aadama nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy suñu borom da ko lëkkale ak ku bëgg